Aïcha jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bi ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baal ñëpp àq di baal ñëpp àq di nuyu ñu tëdd ci lal hôpitaux yal na yàlla fëgg seen bopp mais noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw yàlla mi nga xam ne moom liberté yàlla na leen suñu borom libéré maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi bépp néew julit yàlla mi am yërmande yal na yàlla yeesa yërmandeem ci ñoom waaye tey ku gis ki ma toogal xam ne maa ngi biir Pikine suñu ñëwee Pikine nag ne Ama Baldé suñu ñëwee Pikine ne Pokola suñu ñëwee Pikine ne Ambroise suñu ñëwee Pikine ne la révélation ki nga xamante ni mooy général bu Pikine tey nag ki ma toogal day kenn ci kër Falaye Baldé suñu ñëwee Pikine Dakar ne Abdou Diouf ne Gambien tudd ñu bëri ñoo xamante ni tey làmb da leen a booleeg li nga xamante ni mooy kër Falaye mais ñu daan ko gis ci ki nga xamante ni mooy Pokola Baldé ku gis Pokola gis Abdou Diouf mais ñu xawoon ne gis coow li bëri woon gisuñu Abdou Diouf def sorti ñu gis Pokola nekkoon ci ay xat-xat gisuñu Abdou Diouf dem sorti gisoon nañ fi sax ki nga xamante ne mooy borom daaru def na fi sorti gisuñu ki nga xam ne mooy Abdou Diouf tey nag ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy làmb li nga xamante ne nii moo lëndëm biir Pikine waaye lépp li nga xam ne moo leer biir Pikine rawatina làmb yi nga xamante ne nii macha allah ñoom lañ fi taxaw Abdou Diouf maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw ginnaaw bu ñu la fayee du nuyu ñuy seetaan nuyu suñu mbokk dëkkandoo yëpp. di wax joyeux Noël suñu njaago yi ñoom Alain ñu ngi leen di bëggee naa leen joyeux Noël ak ñoom Lazare ak ñëpp suñu mbokk chrétien yëpp bàyyi ñu kenn ñoom Ambroise waaw du nuyu waa diaspora bi du nuyu ñëpp waa Sénégal ñaanal suñu sëriñ suñu ateex yàlla yokk leeram te tas ñu si barkeem may njabootam ku si mel ni Maam Ibrahima Mbacke Xaadi Mbacke Baara ñoom ñëpp suñ fàllo yàlla defal leen jàmm leen gudd fan du nuyu ñuy suivre ñëpp di bëggee ñëpp waaw. Cheikh ginnaaw bu ñu nuyoo mbokku internet yi ba pare Abdou Diouf mu mel ni sa diggante ak Pokola demeewul noonu wala boog da ngeen ñëw nëbb seen bopp wala da ngeen ko def à la Papis xarañ loo Modou Lo parce que gis nañu ci bëri yoo xamante ni ñu ngi ko doon wax sorti ñëpp génn wax ci ki nga xamante ni mooy Pokola rawatina bi mu àndee ak Ada Fass mais ba léegi gisuñu Abdou Diouf mu génn diggante bi lan moo fi nekk wala dangaa taxawoon maandu. non tey jii xam nga du lépp lay ñëw exposé ko si internet bi wala dara am na yoo xam ne waxtaanu biir néeg lay doon. nekk lu xew rek dañoo war a taxaw wax wala dara noonu demee suñu waree wax am na fu ñu taxaw foo xam dañ fay taxaw waxee fa am na suñu ruq bu ñuy waxtaanee ak lépp mais nekkul lu xew rek da ngay ñëw taxaw wax non non man joobee wu noonu. diggante bés kan lu si nekk naqariwul. dara nekku si. Pokola jël li nga xam ne mooy avance xale bi nga xamante ni macha allah ay moroomam mën naa ni ci bëri ñeme wuñ ko moo tax avance bi ñëw ci ki nga xam ne mooy Pokola mi ngi koy wax naan dama ko may chance. tey ñu gis mu nekk ci ay xat-xat gis nañ Pokola ci boîte yi gis nañ Pokola ñu naan mbër day casé ak yooyu yëpp gisuñu la nga ni loolu noonu. waaw mais tamit mooy li ma la wax rek xam nga tey jii lu am duñ ñëw fii taxaw wax am na foo xam ne ñun fa la ñuy waxee comprendre nga su ma waree wax ak Pokola ñoo ko damay xaar micro ñëw ma nga wax ko kon moo xam ne boobaa maa moom lu ñuy wax du dëgg wala lu ñuy ànd du dëgg su ma waree wax ak moom xam naa fu ma koy fekk wax ak moom wax la ma koy wax te loolu ci maa ak moom lay yem ña war a xam nekkul ñëpp ko war a xam suñu waxtaanu biir néeg la maa ak moom loolu kese la woon. ñu gis Pikine Dakar def na sorte te yow defoo sorte. waaw loolu yëpp mën na nekk Pikine Dakar am na droit wax parce que Pikine Dakar dafa nekk influenceur boo xam ne lu xew dafa war a génn wax Pikine Dakar su waxee waxal na Abdou Diouf waxal na ñëpp moom lu xew moom dafa war a taxaw wax te tamit ba mu waxee ñëpp rafetlu nañ la mu wax mais maag Pokola la ñuy wax maag moom daa am fu ñu ko war a waxee am na yoo xam suñ koy jëf tamit daa am fu ñu ko war a jëfee mais nekkul n'importe qui lay ñëw rek taxaw wax ko ñëpp exposé suñu bopp ci temps bi non non. Aïcha bu loolu weesoo ngeen gis ñu gis dernier face à face bi nga xamante ne moom la def fële ca TFM ci diggante Pokola ak ki nga xamante ne mooy Talfa ñu gisaat apparition ki nga xamante ne mooy Abdou Diouf mais ñu gis mu daw doy waar lool Pokola yor xeer di dàq ci nga xam ne Pokola yéen bi ngeen fa nekkee noo leen dundee. non man loolu signature la woon rek comprendre nga ñaari mbër yi dañoo ñëw ba ñëwee ñu fekk Talfa si bunt bi Pokola avancé otoom. bàyyi Talfa dugg ba Talfa dugg ñu door a tourné Pokola ñëw dugg signature bi jaar na si jàmm comprendre génn nañ Talfa moo njëkk a génn ñu ñoo ko demal mu génn taxaw di xaar Pokola kon Talfa su bëggoon jàmm moom du génn taxaw foofu taxaw ndax tey nañ Pokola 10 minutes kon moom mënoon na si taal otom ba dem mais dañ ko génn fekk mu taxaw moom am nu mu réagiré am na loo xam ne ñun ay góor yàlla lañ moom xam na ñun xam na am na lu mu waxoon ci biir signature ba ñu génnee teggiwaat na tànkam am na loo xam ne duñ si jaaraat sax moom xam na ñu xam ne ñooy góor yàlla lañ duñ nekk fi naan def nañ lii wala def na lii mais moom su tëddee si njaganaay wala su toogee si ay nitam moom xam na ñun xam nañ. moom Talfa moom xam na ñun xam nañ. gamer bi amaana sax am na ñeen ñu si teg seen bët mais moom góor yàlla la ñun ay góor yàlla lañ ñun duñ taxaw fii si média bi naan lii la demee wala lii lañ def non non nekkuñ si yooyu mais moom xam na ñun xam nañ làmb la rek nag.
mais mu mel ni da ngeen di làmb parce que gis nañ ki nga xamante ne mooy Pokola ak Talfa ba ñu defee apparition ba léegi jàmm amul toujours xale yaa ngi wax ci camp bi ñiy wax ci camp bee yéen a ngi làmb. waaw làmb moo demee noonu surtout làmb ñoo xam ay ñaari jàmbaar lañ comprendre nga ñaari xale yoo xam ne suñ jógee dëkk leen di topp àdduna bàyyi leen xel luñ bokk day dem waaw moo tax làmb ji foog mu am tension combat boo xam ne ñoom 2 ans ñu ngi tëkkonte wala kii mi ngi topp si ginnaaw morom wala kii ñoo xam ne jëlaguñ avance sax coow lu bëri kon suñu demee ba combat bi taxaw tam nii la demee te promoteur tamit loolu lañ ci soxla de combat bu ñëpp di waxtaanee. mais su nekk soxlawuñ combat boo xam ne kenn du ko waxtaanee Pokola ak Talfa tey jour ba grand combat yi sax duñ leen ëppal dara te ñoom seen combat moo jaay seen làmb da ngay xool seen signature ñoom seen bos sax moo si ëpp ay vues Pokola ak Talfa moo ëpp vues sax grand combat bi. mais ñu ngi gis waa Parcelles yi di dagg seen yaram gis nañu Ada Boy Baol mu def sortie moom tamit far ci kaw ki xam te ne mooy Talfa mais ba léegi yëngoo leen de da ngeen a ruux de. non c'est que xam nga tey jii sortie day am njëriñ am sens gars yi nañ jël cadre vie privée di ko dugal sport ak vie privée bokkul tey jii Ada Boy Baol moom mbër la am na neneen nu mu war a communiquer mais pas taxaw di cuub sa moto mbër wala ngay yàq deram yow ki ngay wax ne di yàq deram xamaloo ko dara mosoo ko gis si dara. comprendre nga Pokola luñ ko waxal jàmbaaru boppam la dafa ñëw si lamb fekk ay morom moom mu prouvé ba yegg si fi mu jëm yàlla dimbali ko kon kooku soo taxee bëgg a yàq deram soo der ngay yàq ndax sa mbokku mbër la te Pokola moom defu fi luñ koy tëjee kaso tamit. Pokola waaw Pokola kenn mësu ko tëj kaso. voilà moom xam na li ma wax Ada moom xam na li ma wax Pokola kenn jàpp ko fi say affaire de sàcc tëj ko kaso am na fi mbër bu ñu tëj 2 ans. Ada Boy Baol aussi gaw ma ne mës na fi. waaw ñoom seen foofu ñuy toog di yàq deru Pokola ñoom Talfa lan la defoon bañ tëj ko 2 ans. te ñun ko waaw. lan la defoon bañ tëj ko si prison bi 2 ans. dañ bàyyi dañ def yëfu góor bàyyi yàq der taxaw fee xale yi tiim la jox la ay micro nga naan lii ak laa loolu yëfu jàmbaar. jàmbaar day def yëfu jàmbaar. fii koo fi waxal potom da xamal na la paan. waaw Talfa lan la def bañ tëj ko 2 ans. Talfa. waaw lan la def bañ tëj ko si prison bi 2 ans. def. laaj naa leen ko comme que ñoom ñoo xam nag di woon naan diw day def li nañ wax loolu ñoom am nañ lu ñu war a wax mais ñun duñ nekk fii di def xam nañ lépp nu mu demee mais suñu yoon nekku si nañ bàyyi yàq der Ada Boy Baol mbër la na def yëfu góor yàlla man boo yooyu di wax sax man jamaa fii si ñoom sama yoon nekku si boo du ma si canaliser mais moom en tant que mbër am na yoo xam ne watu ko taxaw du ko waxee voilà. mais est-ce que nekkul day làmb rek. waaw day làmb waaw après moom na làmb foofu Talfa la defoon bañ tëj ko 2 ans yi loolu laa koy laaj. mi ngi noonu nee naa Pikine bu yëngoo rek Parcelles yëngoo doy na waar mais dañoo gisaati ba tey ci làmb ji ñu ne ki nga xamante ne mooy Pokola entraîné wul en tant que ku jege Pokola lan ngay wax. waaw tey jii gis nga am na yoo xam ne man pour man ay wax la nii rek Pokola moom su yabee nit ñi bañ jox ko avance ay millions nga am combat capital koo xam ne yow yaa ko may loxo entraîné woo kooku boobaa moom lay concerné. coow li muy métti ñun dañu ànd ak moom jàppale si ko mais si biir géew ba sport individuel la kenn du ko sotal soo amul doole dina feeñ foofu soo amee doole tamit dina feeñ foofu wax ji daal jaratu ko le 12 yàggatul. le 12 yàggul. mais gamer bi la am de. game over. nga am game. game bi Youssou Ndour ko fi waxoon de game over agul ndax. waaw game over nag fii lay yem. li pimpi waxoon rek. daa njëkkee si bërëb yooyu rek. waaw suñu du yaay pimpi bu Pikine du yegg si sax si bërëb yooyu noonu bari Serigne Bamba. mais damay dugg ci ki nga xamante ne mooy le monument de Pikine ki nga xamante ne nii mooy Pape Sarr gis nañ ni mu waajalee Pokola ba fii ni mu waajalee Ama Balde ba fii ni mu waajalee ki nga xamante ne moo jiitu ci làmb ji sax muy ki nga xam ne mooy Jules Balde Pathé Balde ñu ne Kër Fallaye Pape Sarr am na fa lu ne. waaye kër Fallaye Pape Sarr def na fa lu ne ñu gis signature bi mu xaw a ñaawoo ak ki nga xamante ni mooy Pathé Balde yow bi la fi signature ba fekkee noo ko dundee. non avant tout Pape Sarr dañ koy jéggalu di ko masaw ne moom suñu grand la comprendre nga amul lu mu deful Pikine jàmbaar la borom baax la mais malentendu la woon ak erreur rek xam nga ay tension yu tàng ay yaram yu tàng donte kenn rafetlu ko kenn buggu ko comprendre la ku ànd si loolu rek yow naa fekk nga kenn rafetluwul loolu. mais man affaire ba mu amee man bàyyi ma ko xel sax après dama xool sama téléphone gis ko ñu waa Alburax dugal ko ma jug ba si bàyyi na ko bàyyi lii mooy loolu jarul ñu koy dugal lii nañ ko dindi lii baaxul day yàq. mooy instant bi nga xam ni mi ngi daw. comprendre nga si laa dem si bàyyi ànd ak Pape Sarr wax ak moom bàyyi na ma man gisuma lii man lii du ma ko gis sax di bàyyi mu dem demal ba si Mansour nga wax ko mu dindi ko mais si lañ dem maag Pape Sarr ba si Mansour wax ko mu dindi ko mais après ça fait trop tard fekk gars yi partagé nañ ko si TikTok yeeg loolu
mais loolu xam nga rek erreur mënut a ñàkk quoi Pape Sarr ak Pathé ñoo fat kenn xajul seen duggante man de xajuma si ndax damaa ñëw fekk leen ñuy ànd ñun ba ñuy nekk xale la ñuy gis Pape Sarr di defaral Pathé t-shirt boobu Pathé mi ngi si kaso bi jël fa tournoi Pape Sarr di ko defaral fii ay t-shirt du ñu ko may ñu nekk ay tout tànk kon ñoom ñaar seen diggante kenn xaju si jàmm rek si am te moo si mus a am. soo gisee Pape Sarr ñaawlu ne ñi nga xamante ne ñoo nekk ci maanaam bu ñu kilifa yi génn ñu ñaawlu loolu tax mu metti ko yow la non Pape Sarr boobu tàngaay yaram moom la doon waxee rek am lu ko métti tamit mais Coumba Baldé bët ki de mondial def na sorti wax si moom lu rafet waaw kon xam nga foofu dara xaju fa erreur la woon rek mais xam nga mooy problème journaliste yi ñoo war a dem créer ay contenu contenu làmb nekkul ay xuloo kase mais ñoom balaa ñoo am liggéey rek non ñu ne ñaari mbër yi xuloo nañ wala kii waxante leen ñaaw ñu kontaan fu ne ñu dem fa fi dëkk fa non làmb ji am na contenu bu ñu fa war a defar li ñu war a wane si làmb ji bëri na mbëri feebar yaa ngi fi ancien gloire yaa ngi fi yeneen ak yeneen mais buñ profité si kii wax na lii rek ku nekk jaar fi yóbbu sa micro wax waxu seytaane kii dem fi wax foofu seytaane non loolu doxalul làmb tey ji soo nekk si benn affaire nga ne yow si ngay liggéey yow da nga war a xool luy rafetal image bi mais soo gisee lu ñaaw da nga ko war a dindi ba mu set ñun chaque jour ñu gis ay affaires yoo xam ne day yàq fekk dañ koy jël tegee ko nee buñ profité si ñaawteef pour ñoom gagner seen vie wala dara ni da nga war a gagner sa vie honnêtement am na loo xam ne yow soo ko nangoo soo toogee sax soo nekkee ni dëgg waroo ko nangu làmb ji contenu yi si nekk bëri na trop buñ focus si xuloo yeeg loolu dañ rafetalaat affaire bi. Pikine li tax ñu naan Sénégal dafa méttee waxee nee nañ Pikine ci la. àdduna loolu fépp la comprendre nga fépp a méttee waxee dëgg moom li ñuy wax kaani la rek kooku tuuf mu toxoñu mais jàmbaar da ko koy nangu de waaw mais tamit kuy bañ tamit mooy jaar si dëgg wax ko nit ki su nekkee dëgg nga bëgg a wax rek bu si xalaat ku la mere wala dara non affaire demeewul noonu boobaa kon yow da ngay nekk naafee kenn mënul neex ñëpp kenn mënul wax dara ñëpp bëgg si mënul nekk soo bëggee di xool lu neex ñëpp yow naafeek ngay doon voilà. Aïcha mi ngi noonu am na solo mais damay ñëw ki nga xamante ni mooy supporter yi yenn saa yi nit ne ma suñu sañoon Ama Baldé indi état bi nga xam ne moom la indi woon contre Malick Niang yow loolu nga. waaw kooku amaana yéeneem la rek ak bëgg-bëggam comprendre nga ak bëgg mbër mi am fu mu toll si moom loolu kese la mais Ama xanaa deful bay jël ay millions comprendre nga di toog di tëdd di nelaw am combat boo xam ne yow ñëpp dañ ne kii waroo ko woon jël Franc nga jël ko xam ñëpp xam nañ Franc dafa nekk si dynamique de victoire amagul défaite mais Ama doful jàmbaaru boppam la am na loo xam ne kenn du ko conseillé mbër sa gagne-pain kenn du la wax defee ko nii Ama doful dina jàpp ko xam na li ko war bu baax su ko deful loolu moom la concerné problème am la mais doful dina jàpp ko xam na li mu war a def ak lu mu warul def. nan ngeen di waajee combat Pokola. combat Pokola comme ni ñu ko doon waajee rek nekk si li ñu war a nekk mbër bi entraîné ñu waajal ko incha allah ñaan si yàlla mooy ñu ndam kase amul leneen. nu ngeen di duggee passé nu ngeen di duggee arène nationale. kon ni ñu daan ñëwee rek ndox du bàyyi yoonam ni ñu daan ñëwee rek waaw li ñu daan def yàlla mu ñuy jig boobu ba léegi fa lay jaataat rek incha allah amul leneen lu ñu siy changé. ñu gis nga xamante ni mooy borom daaru génnoon ne moom bàyyi na ki nga xam ne mooy Pokola ñu gis ko mu defaat beneen sortie am na loo xam ne xam nga ko ci. waaw borom daaru léegi mi ngi si Talfa. mi ngi si Talfa léegi mais loolu problème. loolu yéen soo leen ko déggee ndax touché wu leen wala ndax dawul seen. duñ si duñ touché duñ def dara. nice waaw. ndax mbër mi nga sëriñ bi nga xam ne moo ko daan ñaanal di ko indi muy am ndam tey buñ ñëwee sax borom daaru dafa daw Pokola dañ ñaan ci sorteem beeg Ada Fass. loolu yëpp xam nga man wóoruma si tamit borom daaru borom baax la mais nit ku nekk yaay xool li nga bëgg a def ak li nga mën a def ak li la arrangé waaw man loolu moom bëgguma si focus sax loolu moom du ma si wax waaw ndax borom Pokola moom présenté borom daaru ñoom ñaar xamante nañ bu baax. Aïcha ñu ñëw ci rek li nga xamante ne mooy le révélation maa ngi koy nuyu bu baax moom sama lex di ko kontaane bu baax a baax duma la bàyyi ñun ñëw far mais di ñëw ci nga xamante ni mooy révélation bi xale bi nga xamante ni bërki démb la dugg ci arène nationale bi mais macha allah mi ki nga xamante ni mooy général bu Malick général bu Pikine. waaw général Pikine kooku dañ koy ñaanal jàmm di ko ñaanal fi mu nekk fi mu teg tànkam foofu la di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm may ko wér gu yaram defal ko ay ndam parce que xale la boo xam ne ku ñu respecté la ku ñu jox cër loo ko digal mu def waaw moom kaala gi da kaa jël tee ko si ndigli ba tey te foofu la war a nekk topp si ginnaaw magam ñoom amoutage bure gars yëpp waaw lu ñu ko digal mu def moo tax mun na am lu ne si làmb fu mu ko teg foofu la rek fu mu teggi tànk yàlla baax na yàgg day ñëw incha allah. gis nañ la tamit sa digganteeg Ambroise Kalaaf la dugg de. Ambroise waaw moom tamit dañ koy ñaanal 9 points yi rek amoon idole moom soo koy roy da ngay def lépp si moom Ama Baldé idolam Ama Baldé ba mu duggee si Kalaaf dafa indi 9 points Ambroise doful da koy indi. doomu Ndiago da koy indi moom xam na lépp. Abdou Diouf ñu ngi lay kontaanee si disponibilité bi macha allah lan ngay tàggatoo ak mbokk internet.
waaw di nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp waa diaspora bi di nuyu ñëpp ñuy suivre ñëpp bàyyi ñu kenn di nuyu sama gars yi ñoom Assane Seye comprendre nga ñoom Mbaye Ndiaye waaye ma kenn waa diaspora bi ñoom Ata gars yëpp laal maa ngi koy bëggee di woo gars yi nag ñu ñëw jàpp si combat Pokola bu baax a baax a baax a baax waa diaspora bi ñu ngi leen si woo bu baax ku si mel ministre maire Pape Gorgui Ndong mosuñoo seetaan si dara waaw fu ñu tourné ba Pokola ba âge da ko commencé jàppale moo ko njëkk a jëndal bolok ñu ngi lay waat si combat bu baax yow Pape Gorgui Ndong di la wax ne Pikine Ouest namm nañ la waaw suñ commune bi ñu ngi lay jooy bu baax a baax yal na yàlla def jàmm nga ñëwaat di woo ñëpp bàyyi ñu kenn Anta Babacar Ngom ñu ngi koy woo bu baax a baax jël affaire yi teg ko si Pape Koli coordinateur bi Pape Koli ñu ngi leen woo Anta na ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax bàyyi ñu kenn ñoom Aline Fall comprendre nga ñoom Assane Seye Maodo Seye waa Tivaouane Sayer Kébémer ñi nga xam ne dañuy jàpp si combat Pokola bi yëpp ñoom xam nañ ku lim da ngay juum ku lim daal di nga juum mais ñoo ngi woo waa Pikine yëpp ñu génn waa Yëmbal benn baraak Pikine yëpp nañ génn dooleel seen doom Pokola yàlla may ko ndam si kaw Talfa incha allah di woo ñëpp si non violence nag ne làmb la rek ñaari mbëri lañ fay ay millions ñoom bàyyi leen ñu géemante seen biir ñoom ñoo war a géemante ñun supporter na ñëw taxaw seetaan sañse waaw nag ku si blessé tamit mbër mi du ko yëg de su la seesee ten daw la lay jox dem yoonam mbër mi day topp ay xalaatam dafa gars yi ñëw si fair play ñaanal yàlla Pokola daan Talfa jël bu leer Sénégal ñëpp am jàmm mbëru Pikine yi si am combat yëpp ñoom embrase général dérangé comprendre nga Bébé Balla bi war a bëre tamit yàlla na ko yàlla mbay ndam AS Pikine tamit ren ñu koy ñaanal waaw championnat bi mu góorgóorlu si bu baax a baax a baax AS Cosaan tamit ñu ngi koy ñaanal ndam si kaw daagu daan waaw ragal féete day xañ wërsëg di nuyu ñëpp bàyyi ñu kenn di nuyu sama séeri sama maam Koumba Dia ak Mati Dem maa ngi leen di bëggee Bintu bàyyi ma kenn di nuyu ñëpp jaajëf Aïcha mi ngi noonu maa ngi leen di kontaane bu baax a baax sama tata yooyu borom Medina maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di naan jërë ngeen jëf li lañ leen indiloon ci nga xamante ne mooy Abdou Diouf fii ci biir Pikine mais maa ngi kontaane kenn ci man muy ki nga xamante ne ni c'est ma sœur ki nga xamante ne ni c'est ma jumelle ki nga xamante ne sama lépp la muy madame Fall chérie Jama Fall borom Medina aussi maa ngi koy kontaane bu baax a baax di naan yàlla na jàmm yàgg jërë ngeen jëf Moussa Thiep fii moo gën fii mi ngi noonu Souleymane mi ngi noonu boo ma xoolee nii xam ne damaa yanj macha allah Moussa Thiep moo fi jaar nee naa la veste bi ma jaay boo ma xoolee nga yaakaar dem bi ma demee Espagne laa ko indaale. ah Moussa Thiep comme gis nga comme gars yi fii rek tout près n'est pas loin lépp la yombal. loolu laal 1000 francs tout à 1000 francs ay jamaa yu baax a fi nekk en tout cas ay jamaa si mbalit ñoo fi nekk foog nga buuju leen doo leen xam nu mu demee. Aïcha mi ngi noonu jërë ngeen jëf.